mbooloo mi su waxee loolu da ngeen di jub taxaw ca kaw màggal si Bassirou Sarr jar na ko ku jub taxaw ca kaw màggal si Abou Bamba yàlla nga gën ci mu ya dimbar menyuna Syekh Bassiro menyuna Bayi Muntaha ya dimbar menyuna Syekh Bassiro Ami Babakar ya dibar menyuna Syekh Bassiro Syekh Bassiro ya dibar menyuna Syekh Bassiro nit ku ñuul ak ku weex sopp nañu la yaa di mbar Medina Syekh Bassiro ku sopp Baay Syekh Moustapha Bassiro Serigne Mountakha Bassiro nit ku ñuul ak ku weex sopp nañu la yaa di mbar ñu na Syekh Bassiro maggaleen Serigne Bassirou Fatima Duma Syekh Bassiro doomi Seex Bamba yépp xaritam nga gor nga alim nga yaay sittu Balla maggaleen Serigne Bassirou Mbacké Syekh Bassiro yaa di alim di abid te seex nga ku la xam du la bañ xultu kàlla sopp nañu la yaa di Bassiro yaa di alim di abid te seex nga alhamdulillah bañ xultu kàlla Ami Babakar yaa di mbar menyuna Syekh Bassiro Syekh Bassiro yaa di mbar menyuna Syekh Bassiro nit ku ñuul ak ku weex sopp nañu la yaa di mbar menyuna Syekh Bassiro ku sopp Baay Syekh Moustapha Bassiro Serigne Mountakha Bassiro nit ku ñuul ak ku weex
sopp nañu la yaa di mbaar ñu na Seex Basiru màggal leen Sëriñ Basiru Fatima dumaam Seex Basiru doomi Seex Bamba yépp xaritam nga góor nga alim nga yaay sibtu Balla màggal leen Sëriñ Basiru Mbàkke Sëriñ Basiru si adi alim di bitte Seex nga ku la xam du la bañ xultu kàlla sopp nañu la yaa di Basiru yaa di alim di bitte Seex nga ku la xam du la bañ xultu kàlla di yow li xibaar la sopp nañu la Sëñ Basiru moo la yéege tungoom la ba pey ba jur nga cër am nga ndam Mbàkke Balla sopp nañu la Sëñ Basiru ku la muus nee na laaj du leen la mus musaar yaa ko doon Mami Balla mani mbooloo mi jóg leen taxaw te kaw màggal Mami Seex Muntaxa Basiru jóg leen taxaw te kaw bàyyi Seex Muntaxa Basiru jar na ko de Sëñ Basiru taaru yu suma la doon sërib la wàllu ndey wàllu baay xaga asla Seex Basiru ku la bay deqi go geddu ndamba yaa di waa Medi daj fépp Balla sopp nañu la